Hello sama gars yi hello tout le monde it's your boy Malick Ndoye aka Jeune Thiof Diaputain tey nag wen leen benn gan bu mat gan di gan ma defar leen résumé parcours am ak lépp avant ñu dugg ci waxtaan bi il se nomme tout simplement Abou Thiam afro-américain d'origine sénégalaise Abou Thiam moom nag a biberonné à la musique sénégalaise dès son plus jeune âge grâce à son père un producteur réputé devenu manager d'artistes Abou a géré les carrières d'artistes pop R&B rap et renommé international comme kan Lady Gaga Rihanna Chris Brown Akon son frère ak ki nga xamante ne mooy Jay-Z moom nag géré na artistes yu bëri ba ci ki nga xamante ne moom lay mujjee manager muy Kanye West moom moo bokk si ñi nga xamante ne ñoo def albumam muy Donda moom aussi moo nekkoon vice président célèbre label bi nga xamante ne mooy label américain bi hip hop Def Jam mu nuyu ko. bu tey maa ngi am kontaante di la dalal fii ci Seneweb maa ngi lay nuyu naka mu. salaamaaleykum na nga def. si jàmm. si jàmm. tey comme ni mu la ko waxee am na kontaante dalal la fii nan nga gisee Sénégal bi nga ñëwee ba léegi. moom Sénégal xam nga suma dëkk la. you know it's my home. And I'm happy to be back here to visit my mother, my sister Hadi, my family, and to have a little bit of vacation time. You know, it's been a very long, tough year for me. So, you know, I'm happy to be home. tey première question bi ma lay posé sax mooy nan nga def tey ba nekk producteur. So basically. de base sama mag bu góor moo ma jox chance boobu opportunité boobu wane ni que mun naa def lu ma mun a def donc loolu si noonu laa commencé nekk producteur. Producteur nga ba tey wala parce que gis nañ la temps yi ni ngay coacher ki nga xamante ne mooy Kanye West yow yaay nekk manager am et dañ bëgg a xam ndax yaa ngi nekk producteur ba tey wala en même temps ñaar yëpp ngay def. Oh no, but yes, I still do both, you know, as someone that's. Bon loolu moom producteur moom xam nga moo ngi ci sa deret lay doon bon mais ñaar ñëpp lay def producteur la manager la léegi nag boo demee ba gis benn artiste nga découvrir ko boo nekkee producteur am nu mu munti demee rek di nga mujjee nekk manager am. I definitely do both, you know. ci say début ndax yomboon na ndax c'était facile nga nekk producteur. Shit yombu de xam nga no you know having a brother made it a little bit easier. waaw loolu nag boo amee benn frère bu xamante ni da lay jox opportunité frère boo xamante ni mun na la appuyer day mel ni day gën a yomb mais nag il a fallu que man ma jaar si yu bëri ay non yu bëri ay refus yu bëri pour sama succès yi ñu ñëw sama confiance bi daanu na ma récupérer naa ko il a fallu que ma am vraiment confiance si man si sama mënin pour egg fu ma egg tey. mais malgré ak yàlla. mais malgré difficulté yooyu noonu yëpp nga am pourquoi bàyyi woo lan moo la forger à ce que nga continuer. That's a really good question. A lot of times, you know, it's easy to say no, I can't do this, but when I realized that going back was longer. waaw loolu question bu ma neex la parce que tey jii xam nga c'est man sama philosophie ni ma ko gisee mooy plus ngay avancer moo gën a yomb que delluwaat parce que yoonu delluwaat bi moo gën a gudd gis nga tey jii am na benn philosophie si man boo xamante ni plus may sama duma ko tuddee gént mais plus may gis affaire yi muy ñëw ma koy mun dafa plus may xam ni que dama war a continuer di dem rek parce que si noonu rek laa mu ne am lu mu war a am. ok ñu ñëw toujours ci say artistes yi nga xamante ne moom nga produire au début nga ñëw rek commencer di produire ay artistes yu mag bi nga njëkkee dal ci artiste bu mag lan la def ban satisfaction nga ci am. What kind of satisfaction was it? You know, being someone's younger brother. You know, xam nga sama mag moom you know he was a big star. You know, so you know. I had to kind of
sama parcours nag bu leen fàtte ni que man dama pour que ma am ay succès surtout ak premier artiste il a fallu me prouver ni que mun naa ko def sans nekk rakku sama mag te sama mag xam ngeen ni moom star bu mag la woon donc il fallait me prouver sama bopp ak ñeneen ñi ni ko mënoon naa ko def sans moom et loolu vraiment sama premier succès bu ma découvrir T-Pain te nga xamante ne ñun ñëpp xam nañu succès bu mu am foofu laa ne mais attends def naa ko benn yoon mais mun naa ko defaat et si sama esprit ak si sama xalaat loo mun def benn yoon mun nga ko defaat ci si succès T-Pain bi foofu laa gisee ni que mais lii laa soxla lii c'est bon wane naa lu ma mun naa avancer. C'est pas facile nga nekk sénégalais nekk aux États-Unis tey bokk nga ci wàllu musique ñi nga xamante ne ñoom lañ gën a respecté ñi lañ gën a suivre foofu États-Unis nga nekk sénégalais nga nekk sénégalais mais gisaguñu nga produire un artiste sénégalais loolu lan nga ñu ciy wax. You know, xam nga fépp fu mu dem everywhere I go xam nga loolu la ñu mélange you need to when are you gonna work with a Senegalese artist you know why haven't you did it yet etc and that's a good question but for me I don't want to just work with a Senegalese artist just to do it I want to number one work with the best. ok loolu question bu ma neex la parce que tey jii fu ma dem gars yi posé ma question bi lu tax doo liggéey ak sénégalais yi artistes sénégalais yi en fait man lu ma bëgg a wax mooy bëgguma liggéey seulement ak artistes sénégalais lu ma bëgg mooy liggéey ak ku gën a aay ci artistes sénégalais yi te aussi ku ci gën a différent ku ci gën a original tey jii su ma bëggee liggéey ak kooku dama bëgg mu am succès te am na ay boy yoo xamante ni maa ngi leen di gis nii ay ñoom Samba peuzzi Rich ñoo ñëpp maa ngi leen di xool c'est-à-dire damay jël sama temps observer parce que bëgguma yàqamti te su loolu weesoo rek après incha allah dina aussi bu leen fàtte ni que am na yu bëri yoo xamante ni si côté culturel bi war nañ ci génn war nañ ci mun tabax yu bëri ba génn suñu côté sénégalais bi ñu mun ko génnee gën ko exporter. parce que maa ngi dégg ci say wax nga ne même ci côté culturel bi am na lu ñu si war a liggéey musicalement lan nga gis ne moom la ñu war a def pour mun a exporter suñu musique. It's a really good question. You know, if you look at soo xoolee musique bi léegi nga xool Nigeria ñoom nag the reason why they're having a lot of success is because they found a way to be able to do Nigerian music but be able to speak English through the music at the same time. Bon question bu am solo ngi noonu parce que tey jii lan mooy problème bi pour par exemple musique bi culturellement ñu mun ko jaay si biti problème mu langage la anglais bi dafa am solo surtout boo buggee am succès ay États-Unis wala Amérique sax boo buggee am succès côté yooyu lu tax suñu jëlee exemple Nigéria lu tax muy dox boo jëlee benn artiste comme Wizkid tey jii day boole son wu Nigéria maanaam seen cosaanu musique mu boole ko ak waxu anglais boole ko ak yeneen dialecte maanaam dialecte mooy làkku seen dëkk mu mun ko jaay si biti parce que dafa comprendre ni que anglais bi part essentielle la ci way bi donc loolu moo tax tey ji pour que Sénégal ñu mun avancer il faut que ñu intégrer ni que seen musique mun nañ ko jaay mais anglais bi daf ci war a bokk. Success in America and also worldwide. ok c'est affaire bu am solo et je pense que ñu bëri dinañ si bàyyi xel mais sànq maa ngi dégg nga wax nga lim Rejoignez ak Samba peuzzi mais mise à part ñoom ñaar est-ce que am na ñeneen artistes yoo fiil. am na yeneen wante xam nga moom Samba moom you know su ma déggee su ma xam nga when I listen to his music te su ma ko gisee moom nag you know he's the one to me. ok xam nga nag yaa ngi may wax waxu boy c'est vrai que am na maa ngi nekk phase observation mais lu tax ma lay wax Samba dafa am loo xamante ni fii ñu bëri tamit gisuma ko si ñoom c'est-à-dire que Samba déjà nu muy solo déjà musique am bi sonorité am ak yëpp bokkul ak lu muy def ça se voit que boy bi dafa osé ça se voit que vraiment mind bi maanaam ñeme na def yenn yoo xamante ni ñeneen ñi ñemewuñ ko te loolu aussi man c'est vrai que toog nañu waxtaan et tout si DM yi wala
si yeneen si je pense que dina si futur bi di ngeen ko gis incha allah mais lu ma neex ci moom c'est que day génne originalité bu ñu soxla dafa ñeme te tamit dafay chaque jour moo ngi jéem di gën a defaraat liggéeyam di gën a aay di gën a découvrir loolu moo tax tamit Samba moom vraiment moom daal moo jàpp na sama bët bi. question bu gaaw avant ñuy jàll ci beneen est-ce qu'on peut envisager yow nga jël Samba def ko benn featuring ak Kanye wala ak keneen ko xam wala sax yóbbu ko États-Unis def ko ay featuring foofu. Yeah, I mean, no, it's very much possible, you know, as his career, you know, start to go further, you know, I'm definitely, I mean, he's someone that I've already been in contact with. Non, loolu mun na ne Samba mun na def featuring ak Kanye ak yeneen artistes États-Unis loolu mun na ne parce que dañuy waxtaan ba pare donc loolu possibilité la mais loolu rek moom mun naa leen ko wax pour le moment effectivement si suñu waxtaan yi moom featuring moom mun na am. You know, we'll see how those conversations go. Bon conseil nga ñuy jox pour Sénégal nekk industrie parce que gis nañ ko ci yeneen dëkk yi comme lu ci mel ni Nigéria da ngay gis benn artiste day génnee benn son mais da ciy fayeeku mais fii dañuy am problème pour teg benn industrie lan nga ñuy jox comme conseil pour Sénégal musique bi nekk industrie. You know, one thing that, you know, to have any success as an industry, you know, the people have to support the local artists, you know, and that's one thing that the Nigerians have done really well. waaw loolu lu ma gën a tontu bi moom day gàtt moom parce que lu tax sénégalais mënagul am industrie c'est que aussi il faut ñu jàppalante gis nga dama lay nettali benn anecdote bu ndaw histoire bu ndaw maa nekkoon si benn boîte nii ay Nigérian comme ni nga ko waxee industrie Nigéria moom dafa développé ñëw di ma yónnee ay bouteilles et tout ça bu may yónnee daf ma ne yow est-ce que mun nga play est-ce que mun nga jouer est-ce que mun nga teg suñu ay musique ou artistes yi wala kii nii donc ñoom dañuy jàppalante c'est-à-dire que loolu mooy problème bi africain yi en général dañu roy ci Nigérians yi suñu artistes yi bu ñu génnee musique ñu support leen ñu def ci solidarité ñu koy tasaare fu ne wane fu ne ni que ñun ñii la ñu gëm te ñii mun na dem. And that needs to happen is that, you know, other Senegalese have to support other Senegalese artists. ok ñu génne ci partie boobu noonu maa ngi dugg ci li nga xamante ne mooy Kanye West parce que tey yow yaay manager u Kanye West direct je pense que sénégalais yu bëri xamuñu ko mais yow yaay manager u Kanye West mais nan nga def ba nekk manager u Kanye West tey pour ñi ko xamul. Well, xam nga moom xamoon naa ko I've been knowing him for like 10 years and it all started when I was working on his album, My Dark Twisted Fantasy. And he seen my work when I worked on Rihanna album, and so he seen my work from there, and he was like, "Hey, man, I want to work with you." And I worked with him from that album on to every other album that he had, and he seen that when I was working with him, you know, I wasn't just. Ok donc Kanye moom ça fait 10 ans ñu xamante loolu yàgg na dafa gisoon depuis albumam Dark Twisted Fantasy foofu la ñu xamante wee dafa gisoon sama liggéey bu ma doon liggéey ci album Rihanna bi xam nga mu ne loolu neex ko daal et puis mu gis ni que loolu def ma ko woon seulement maa ngi doon laal ci marketing bi maa ngi doon laal ci communication bi donc mu ne mais yow war nga nekk sama manager quoi quelque temps après mu noonu la ñu commencé xamante mais quelque temps après mu approché ko ne ko mais lu tax doo nekk sama manager moom mu ne nag ma ne ko non loolu mënu ne parce que aussi c'est compliqué nga boole amitié ak liggéey te xam nga si noonu petit à petit nànk-nànk la ñu commencé liggéey ensemble et tout et I forgot some stuff. No, it was just, you know. Yeah, I mean, ok donc loolu yëpp après quelque temps xam nga mu ne ma kii bu ma ko newee non mais am nañ ci discussion yu bëri parce que bëgguma woon mélanger xarit ak business loolu souvent day yàqu mais c'est au fur et à mesure bu ñu waxee ba moom mu gis et puis nag la doxee sax c'est parce que man ak moom dañu commencé ñu am succès ñu liggéey ensemble ku nekk wóolu moroomam loolu moo tax sax ma gën a nekk aujourd'hui manager u Kanye West. You know, take that position. Kanye West comme ni ñu ko xamee est-ce que yomb na liggéey ak moom liggéey ak Kanye West est-ce que yomb na. non yombul de xam nga wante yombul wante you know I would rather have success. liggéey ak Kanye métti na mais
je préfère liggéey ak benn kanye boo xamante ni day jug ci fajar liggéey dafa gëm bopp balaa yow nga gëm fautif tout le temps day bugg di gën a donc loolu moo tax liggéey ak kanye méttiwul noonu te kaay ma wax benn artiste comme kanye du tout le temps nga koy gis muy ñëw du calibre moom nu mu mel artiste yëpp mel noonu loolu moo tax tamit xam naa ni su ma liggéeyee ak moom xam naa ni dinaa def loo xamante ni ci histoire bi dinañ ko fàtt et surtout dañu waxante dëgg Kanye moom légende la nañ ko wax te dee bokk na ci légende yi tey boo mu ne woon est-ce que liggéey ak Michael Jackson dafa metti dinaa la ne waaw mais Michael Jackson xoolal lu mu def donc munoo wax musique te waxoo ak Kanye am na solo mettit bi mun naa ko gérer. métit bi mën nga ko gérer gis nañ dernier album bi mu génnee bi nga xamante ne mooy Donda gis nañ succès bu ngande bi mu am ak li mu def ci plateforme yi en 24 heures tey succès boobu yéen ñëpp na ngeen ko dundee. loolu moom xam nga loolu moom su may xalaat sax maa ngi xalaat when we was in the stadium Mercedes Stadium sleeping in the locker rooms. I was living there. We were living in the stadium for like a month. So it was very, very challenging. Ndeysaan ba mu waxee album Donda bi rek daf may fàttali bu ñu demee si album bu metti album boo xamante ni ñooy woon ci stade Mercedes bi album boo xamante ni tey jii nañu waxante dëgg Kanye am na xaalis milliardaire la mais dafa décider wàccee boppam jël lu gën a minimaliste lu gën a simple pour créer lu ñuy wax albumam bi du tudd Donda ñu ñëpp gars yi gis ngeen ñi ñëpp numéro 1 gis nañu lancement yi gis nañu bruit bi mais si ginnaaw loolu yëpp liggéey bu metti la woon liggéey boo xamante ni nànk lañ ko def liggéey boo xamante ni franchement mënu ma leen wax à quel point dafa metti woon lii géejoon naa ko gis depuis ma liggéey ak T-Pain mais taxul ni que loolu tamit leçon la pour nit yu bëri pour artiste bu ne da ngeen war a jël seen temps da ngeen war a xam ni que ndànk mooy tax ngeen nekk ñu gën a aay ci àdduna bi te albumu Kanye bi dalay won à quel point Kanye liggéeyam daf ko gëm te daf ko mën. ok léegi ban anecdote maanaam loo xamante ne dund nga ko ak moom durant bi ngeen di liggéey album bi loo xamante ne marqué na la quoi nga xam man yaa ngi koy fàttaliku ko. It's a song called 24. non am naa benn anecdote boo xamante ni ba léegi sax loolu duma ko mës a fàtte dañu doon producteur bi Casey Pluto moo ñëw joué loo benn mélodie Kanye fekk loolu justement daf ko bindoon benn bés balaay Kobe Bryant di génn àdduna donc bu mu ko playé bu mu ko joué ba pare dama gis ni que Kanye dafa commencé di jooy te loolu affaire bi daf ma touché parce que loolu amul plus sincère et plus vrai que gis benn artiste boo xamante ni son bi déjà temps nga tegu ci mu ngi ci commencé am na ci émotion te loolu tamit moo lay won puissance musicale puissance musique bi maanaam musique daal da lay dugg carrément te loolu aussi mooy njëriñam. d'accord tey mun brique vite fait rek bu gaaw ban témoignage nga ñu mun defaral ci Kanye vite fait. xam nga Kanye moom sama mag la xam nga sama xarit la sama mag la xam nga moom moom. bon sama seede si Kanye moom lii moom si xol bi laa koy jëlee parce que dëgg la Kanye moment boo xamante ni man dama doon soog di soog commencé moom moo ñëw wóolu ma ne ma man lu ngay def nii daf ma neex daf ma wóolu loolu la daf ma wóolu si sama liggéey te loolu duma ko mës a fàtte àdduna ba muy dem gis nga à part musique bi Kanye dama nit boo xamante ni tey jii dama ko takk te duma ko mës a wor duma ko mës a bàyyi parce que wan na ma en tant que mag que am na leneen lu ñu lié à part musique bi te moom Kanye moom vraiment sama mag la ci xol ak ci yëpp. He put me under his wings and he always treated me like a brother. And so that's why to this day, there's nothing he can do that'll make me go against him.
I could never speak bad about him, and I will forever ever have love for him outside of music, outside of business, you know. Les internautes de Seneweb tey li lañ leen indi woon comme d'habitude jeune Thiof jàpp tey li lañ leen di indil lu tax ma préféré def émission bi en wolof c'est parce que moom interview yu bëri tàmmuñu ko gis moom muy def interview en wolof te tey bëggoon naa ngeen xam ko xam lan lay liggéey moom mooy kan détaché wu ci rakku ay kon bu Thiam la woon ak Malick Ndoye jeune Thiof jàpp tey Seneweb.